ñu tambalé xibaar bitim réew yi ak soldat bi nga xamantene mo faato fofé ci réew Mali bi yon nak nekul soldat malien waye ab soldat russe la mo ngi faatu ginnaw bañ ko doon rawalé diko yobbu hôpital ndax autom dafa daldi jaar ci ben mine improvisée fama yi nak ak sen supplétif russe daldi nañ dugg fofé ci marché hebdomadaire bi nek ci wétu Ombori daldi fay commencer amal ay ciongu di tirer ay pistolet réum Kenya Somalie ak Éthiopie bekkor bu metti sonal na len ba tax sen dur yek sen baybek yep ñu ngi commencé yakku ci lu upp 2 million ci ay doomu adama xef bu metti sonal na len ndax bekkor bu metti bi am fofé ci réew ya wa programme alimentaire mondial bu Nations Unies ñoo xamné xibaar bobé ci talata gi ya mok ci fukki fan ak ñanté ci wéru avril Emmanuel Macron ak Marine Le Pen dal dinañ amal sen ñaareeli Jakarlo ginnaw bañ ko amé won juroomi at ci ginnaw fofé ci foire bu Empoigne sen Jakarlo bi nak nekkon na Jakarlo bu tang lool waye kenn ci ñom dépassé wul moromam ñom doon wax ci lu soxal walu économie ci lu soxal Europe climat bi ak it mouray mu nekkon nak débat bo xamanteni ñom ñaan ñepp wax nañ sen xalaat ci lu soxal France ak aduna bi yépp mbokk yi tay li mo nekkon sen xibaaru bitim rew